yàlla nekk meilleur joueur d'Afrique. mais siyaar naa la. ñu ngi lay delloo siyaar Thier. waaw yaa ngi si jàmm. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah. lamb namm la sa diggante ak Mbaye Gougue fi la woon ba léegi ci loo nekk. waaw ñu ngi nii rek suñuy wàccaay di entraîner di xaar combat di ñaan yàlla nañu yàlla may bis bu rafet ñu ñëw am ci ndam ci barke Seydina Mohamed. mais li jaaxal gars yi Armé ay combat am day xaw a sori lan la ci moom la wala ci promoteur yi. non Armé ay combat am da daan gaaw mais mujj muy xaw a sori amaana mbiru yàlla la xam naa nag du ci man comme temps bi ma toog nii sax jëluma combat maa ngi koy soog a def suma carrière toog lu tolloog ay 4 mois jëluma combat maa ngi koy soog a def sama carrière bi ma débuté ba léegi waaw musuma génn ci combat 1 mois amaatuma combat waaw mais amaana nag lu war a dañ la rek luy jeex yàlla baax na. mi ngi lay soog a dal sa carrière mais après tey loo si jàng de loo si jàng noo ko dundee. waaw mais dara comme toog gérer rek ndax dama doon jël combat tamit di ko préparer looloo gën a metti di ko pare 2 ans wala 3 ans. benn combat nga toog amoo combat moo gën loolu. mais depuis boobu ba léegi gars ñu ngi lay woo wala promoteur ñu ngi wax wala. waaw si ñu ngi wax mais amaana nag ak ni làmb ji demee xam naa ne bu gars yi bëree seen biir rek bu ko defee après adversaire dina gën a mën a waaw affaire dina gën a dina mën a neexaat. gars yi ñu ngi wax sa diggante ak Talfa ba yaakaar ne avance bi léegi mu génn pour combat bi taxaw ñu jékki-jékki xëy tey dégg ni combat am taxaw na diggante ak Youssou Ndour sa diggante Talfa lan la woon. waaw non promoteur yi bokkul. waaw waa Yaram Aar ñoo ko bëggoon wax nañ ba déggoog moom wax ba déggoog man ba desul lu dul génnee avance amaana nag li leen tënk ñoom la concerné dañ leen di ñaanal yàlla rek ñoom it seen combat yi jëm yàlla defal leen ci jàmm muy diggante Gris 2 ak doomu daangu defal leen sutura defal leen ci lépp luñ yaakaar rek ci lu baax yàlla leen ko ci yàlla defal mais amaana jàmbaar tamit bëgg na combat bi choisirul Armé teewul Armé mu ngi ci kawam yàgg naa bëre te jàmbaar tëggu ko. waaw ñoom ñu ngi def lu naaj ñu ngi tëgg seen i mbër yàlla na leen yàlla jàppale combat bi yàlla na ci yàlla def réussir daal. kon yàqul ci Armé kon. non yàlla tere man maa pare woon pour may ko chance bëreeg moom mais man su ma demee ba mënumaa bëreeg booyee ma bàyyi samay morom rek lañ yàlla xam na ni jiitoonte rek moo fi nekk ñoom léegi yeneen booy fël dañ naan ñoom ñoo leen mag te maguñu leen ñoom day fekk ay morom lañ rek lamb du maas dabante la waaw dabante la te wax dëgg yàlla nag def na fi lu war a mën a tax ñu war a mën a bëre champion la ma leen di ñaanal seen combat bi ñu jëm que le meilleur gagne. ginnaaw jël na Youssou Ndour Armé fan la jëm ak kan moo nekk ci kanamam. waaw Armé mu ngi ci lim nekkoon rek di toog nekk ci ruxam entraîné waaw tey suma xarit moo ma génnee muy Armé bu ngéwal suma tooma waaw du dugg lu ma yëgut combat bu muy jël dina ne ma mbër kii lañ ma wax ku ma ni ko jëlal du ci insister waaw mu doon ku dégg ndigal ma koy ñaanal yàlla ci barke Seydina Mohamed yàlla na dégg daali ci làmb te da koy dégg sax ndax am na yar am na respect am na entraînement gëm na ay mbokam yàlla na ko yàlla gën a jàppale waaw ak suma turandoo yëpp Armé bu Réfane Armé bu Fudaay ay ñoom Modou Armé Armé bu Newraan waaw tout Armé bu Samsam waaw même Armé Dieye ñoom ñëpp Armé Dieye sax am na combat mais tamit moom it ñoom ñëpp ma leen di ñaanal yàlla rek ñëpp dañuy déggante waaw benn link la may ñaanal ñëpp même Armé bu Gambie dañu may déggante ak moom Armé yi daal ñëpp maa ngi leen di ñaanal waaw. maa sa kanam foo teg sa bët. wallaahi lazim Armé amul choix ci làmb comme ni di ciblé mbër naan kii laa war a non xam nga promoteur sax xam nañ làmb ju raisonnable man ku raisonnable rek bàyyi ma fi kenn man dama daan takk sama ngemb di mbapat da naan kii laay bëre wala kii mais am na loo xam ne tamit du yoon. munoo bëre ba egg si fi nga egg ñu ñëw bëgg a bëre benn booy bu am 2 combats wala 3 combats loolu say mbokk sax ñoo la dul nawloo mais man samay morom muy sumay mag buñ na mayee chance ma jël samay morom ma bëreel ñoom samay rak mën naa leen a may chance man ñëpp laa mën a bëreel. waaw xam nga boo fi nekkee di cité day mel ni dara la mais képp ku promoteur yi bëgg dama Armé yow ak diw wallaahi lazim bu jaadoo rek ñu dóor mu daan man ma loolu. ñoo toog si combat ak Daouda Fall wala. non Thiat Daouda Fall am na ñu mën a bëreel sama écrit moog Géant combat bu neex la waaw moog Boy Jaxaaw ñooñu ñëpp ay naataangoolam ñooñu su ma bëree ñoom kon ñoom duñ bëreel yi waaw wax dëgg yàlla am na ñu mën a bëreel kooku moom am na ñu mën a bëreel sama écrit waaw. bëgg naa ci yow. waaw kontaan ci yow rek di la ñaanal jàmm Thier yow borom baax nga yàlla na la yàlla defal jàmm ak sutura di bëggee ñëpp jaajëf. général bu Malika borom Diassi maa ngi lay siyaar. waaw doolu siyaar bu wér a wér a wér. ci loo nekk. waaw maa ngi nii rek di sant yàlla nekk suñu bopp
di nuyu waa Malika yëmbal benn barak waa Boune waa Kër Massar waa Àll Baye Ñaax waa Montagne waa Mbëbës di nuyu suma ami yi nekk si diaspora bi képp kuy bëggee général maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. su ma jubalee fii bi nga sa diggante ak Bour Sine loolu wala. ah sa diggante ak Bour Sine nga mujjee ñëw fi wala. waaw sama diggante ak Bour Sine laa fi mujjee ñëw. waaw mais bu yàgg. waaw bu neex bi combat bu saf bi waaw. mais général macha allah toll na li mbër am nay cof ko mbër lépp a ngi ci moom mais ces combats day xaw a yéex tuuti lan la. waaw boo gisee loolu li ko waral mooy suma problème adversaire ndax lamb ji boo xoolee dafa am benn xeetu lëbi bu fi nekk boo xamante ne ñuñ bëgg a bëre loolu ñuy bëreel mais bëggatuñ jàmbaar bëggatuñu gaynde bëggatuñ bañkat dañuy xool koo xam ne ay lambam du metti ñu lay mën a boole ci mbër yi mais buñ xamee ni fooye woo lamb jàmbaar nga soo ñëwee da ngay def fulla da ngay koo ne sa at combat mu ne la non non kooku dafa tàng xool leen keneen day dem ba day metti aussi nag comme ñun ñoo opté woon doon mbër amuñu pour def dara dañuy toog di seetaan rek ku ñu lamb booleel ñu bëreel aussi tam ku ñu war a bëreel duñ bëreeg moom ñun toog xaar du tax ñu xeeb suñu bopp wala ñu ñàkk xam luñ doon même bu dee benn def nañ ko ci lamb warew ñu fi ñàkk fayda warew ñu fi yaafus et fi jàmbaar lañ fi def ba lamb jox ñu cër bañ ñuy boole ci champion yi fii mënoo fee lim 5 champion te boole woo ñu ci yaa ngi may dégg kon dañoo marqué suñu empreinte toog adversaire yi bañ ñoo jël dérangé wuñu ñu ngi baax ñu ngi lekk ba naan ñu ngi lekk ba suur di naan ba mandi di tëdd fu nooy di nekk ci condition yu baax ñu ngi sant yàlla mais na gaa yi ñëw ñu bëre moo gën ndax lii suñu gagne-pain la benn fan buñ toog bërewut ñu ko mën nañ ne perdement la mais aussi tamit du tax ñu def lu ñu war a deful ñaa ko bëri du tax ñu def lu ñu war a def na adversaire yi ñëw ñu bëre moo gën des fois ñu lay proposer yoo xamante ne boo ko indilee say supporters wala amateurs yi ñu mere la man du ma def loolu. adversaire yi comme kan ak kan la. bëri na des fois ñu woo ma proposer ma adversaire yoo xamante ne damay mer ba du ma tontu promoteur bi moo koy wax. bëri na du ma leen tudd neexuñ ma moo tax man du ma wax ci ñoom comprendre nga mais man maa ngi fi pour lamb yow Thier xam nga ne man damaa bokk ci lamb mbër yi fii bëri ay titre roi des arènes yóbbuluñ ma dara ëpp ñu ma supporter ëpp ñu ma doole daaxu ñu ma bëre yaa may dégg kon où est le problème yaa ngi may dégg kon tey ji li am solo mooy bu la nit ki di woo bëgg sa combat nay xool lu raisonnable mu koy wax ñun bu gars yi raisonnable nañ pour bëre bu gars yi raisonnable tamit ñun dawuñu dara yaa xamtewuñu dara ñu ngi suñu coin am yàlla yàllaay buur ñàkk yàlla yàllaay buur ñàkk combat du tax ñu xeeb suñu bopp wala ñu ñàkk xam suñu bopp yee kon gars yi ñu ngi lay woo fi mu toll. ñu ngi may woo bu baax mais bu ñu raisonnable rek man pare naa pour bëre waaw. ci mag ñi la wala say morom la wala say rakk la. am na ci mag ñi am na samay morom mais ci samay morom la ëppee mais bu dee ci samay cadre morom ñu ci bëri dañuy wéeri mais wéeri jaari ndaare waaw. lamb ji Sadji na de. dégg nga li mu la wax Sadji na bu baax moo tax man du ma raar ci lamb chaque lamb damay ñëw xam fi lamb toll mais dawuma dara man ku jël sama avance ak ku munti doon da ngay bëre di nga xeex day saf sab. tey am na ñu bëri ñuy kaas naan sa diggante ak Serigne Ndiaye 2 pourquoi pas war na mën a nekk. waaw mais xam nga Serigne Ndiaye 2 dañoo am lu ñu boole loo xamante ne dafa nice te dëgg la ñun ñëpp ay sportif lañ Serigne Ndiaye mën na gérer carrière am man mën naa gérer sama carrière Serigne Ndiaye kese du fi adversaire sa adversaire général bëri na comprendre nga mais waruñu jël si ne benn mbër muy Serigne Ndiaye di hésiter chaque jour sama diggante ak moom maa ngi moom daa am lu ñu jot a boole ba pare lu sérieux loo xamante ne lu sérieux wul mënuñoo boole ci loolu noonu moo tax man amatuma ngooru sax xool Serigne Ndiaye xool bu dëgër non non. général du yàq lamb de. non du yàquma lamb sax dañoo dund lu nice quoi vraiment damaa dund lu nice man mënatuma koo xool di ko yónnee lamb barke Seydina Mohamed maa ngi koy ñaanal na ko yàlla defal jàmm quoi vraiment yee. bëgg naa ci yow. jaajëf. ana daa sama xarit. daa mu ngi fa di baax sama mag ju baax ji. borom ginaar ba mu jàppee ba tey bàyyiwul seetaanuma benn yoon barke yeneen bi moo tax man namuma dara faale ma benn mbër cooli mën naa bëri mais barke Seydina Mohamed ci condition yu baax laa nekk ci situation yu baax laa nekk man bokk ma ci ñuy ñàkk di ñànki aw ma combat mais sama famille bëgg nañ ma téye nañ ma ak seen fukki loxo aw ma seen fay maa ngi nuyu aussi sama xarit yi sama gars yi may jàppale aw ma seen fay barke Seydina Mohamed gars yi dañ may jàppale di sonn si man ak sama jàmbaar ji armée moom it maa ngi koy sant bu baax a baax a baax di nuyu aussi suñu grand Talla Diop ndax saa su ne dañuy conseillé naa ñu ndax entraîné ngeen di wax lu nekk aw ma fayam ak sama maire bi maire Nogay tamit barki yenente yàlla Mohamed aw ma fayam kooku tant que yóbbu ma ko Màkka du ma am lu ma neex sama yaay yu baax la ku mën a sonn ci man mention spéciale mama préféré sama yaayu xool bi maa ngi lay ñaanal nga dund nga fekkee njëriñ njaboot gi yëpp jaajëf
ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem. établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne nii lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain bi andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax. établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi